asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñeent ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fanweeri fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la mënees na ci watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga màndal say jaam ak say bàyyima yàlla na nga wasaare sa yërmande yàlla na nga dundal dëkk yi nga xam ne dee nañu ci bekkoor allahumma asqi ibadaka wa bahaimak wanshur rahmataka wa ahyi baladaka al mayit xadiis yu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bekkoor nekkul ci mu ñàkk a taw waaye bekkoor mi ngi ci mu taw bu bari te suuf si saxul benn gàncax xadis bi muslim moo ko génne. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba su ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu ci suba wu tegal fukki simili ak ñaar di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin